ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Ousmane Racine Thioune nee na nañu dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi Sud Quotidien moo ñu ko wax atteb démb Ousmane Sonko ci tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru li ñu ca mën a jàpp moo di Ousmane Sonko dafa war a duggaat ci fichier électoral bi juge Ousmane Racine Thioune moo ko wax Sud na ko deful dara lu dul dëggal atte bu juge Sabassi Faye ba mu defoon ca tribunal bu Ziguinchor Les Échos yéene kay nañu gannaaw Ziguinchor Ndakaaru dëggal na ko Ousmane Sonko amati na beneen ndam ci kaw état bu Sénégal donte sax Les Échos nee na état bu Sénégal nee na dàqul ne day bind recours ngir ñu dem cassation teewul ne Ousmane Sonko jël na ndam la Le Quotidien yéene kay nañu gannaaw ndamal Ousmane Sonko li juge bi wax na dañu ko war a intégré waat ci liste électorale bi gaañ ña nga jëm saison 2 te mooy Cour suprême fii ak ñu fay toll Walfadjri yéene kay nañu en tout cas Sonko moom waa judiciaire jamono ji ña ngi koy ping pong kaawa dëboo la source waa tuddee kii di njiitu réew Macky Sall gannaaw ndamal Ousmane Sonko li ca tribunal grande instance bu Ndakaaru témoigné moom ping pong bi waa judiciaire nekkee jamono ji ci mbirum Ousmane Sonko bi moom itam ci la des li mu ca jàpp moo di ndaw yi yore yoon yi ci réew mi jamono ji déggootuñu ci kawi kàddu ginnaaw ndamal Ousmane Sonko li démb ci Ousmane Racine Thioune mi ne nañu ko dugalaat ci liste électorale bi témoigné yéene kay ne ko dese na beneen jéego moo di mbirum conseil constitutionnel ndax dina ko bàyyi mu jàll waa om déet li xew l'observateur nañu beneen victoire ci Ousmane Sonko gonek Pastef gi maître Ciré Clédor Ly ci journal yor nañu en tout cas état bi ci boppam moo war am grandeur bàyyi yëfu caaxaan yi muy def ak di gàccal aw askanam fu mu mën a toll mbirum Ousmane Sonko mi yoon jox dëgg démb ni ko enquête yéene kay gisee moo di suite et pas fin fa ñu jëm libération nañu avocat état bi wax nañu ko moo di dañuy defi recours yóbbu yëfi ci cassation maître Ciré Clédor Ly di leen tontu ba tey ne leen ndaw gàcca Sonko gagne la bataille d'instance mooy li ñu mën a lire ci journal la yéene kay ci point acte mu ñu xamal na remporté na beneen xeex diggam ak état bi Tribune yéene kay nañu justice kay jamono ji nee na nañu rofaat turu Ousmane Sonko ci biir liste électorale bi ci gàttal bu ñu sukkandikoo ci Tribune yéene kay moo di Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi ku ko ci dëgg ne ko massa bis bi le jour ne ko attention xeex bi jeexagul ndax des na Cour suprême bis bi le jour ne ko attention gaañi ña nga jëm Cour suprême juge Ousmane Racine Thioune donte atte bi Sabassi Faye waxoon ci Ziguinchor moom la dëggalaat ci Ndakaaru teewul gaañi am nañu beneen yoon dugalaat gi ñu war a dugal Ousmane Sonko ci fichier électoral bi ay naatangom ñu ngi koy rafetlu ku ci mel ni Malick Gakou bu Grand Parti Bougane Gueye bu Gëm Sa Bopp ak kii di soxna Mimi Touré moom Mimi Touré moomee journal Le Regard moom la dalal waxtaan wu yaatu la séq ak moom Mimi Touré nee na rafetlu na dogal bi jóge ci justice waaye nag ma ngay artu juge nekk ca Cour suprême nañu fexe ba atte bi bu ñu ci dugal lenn luy xajamal cere ji li wolof naan comme ko yoon jeexul waaxu sil di jeex journal Indépendance nañu maître Aladji Diouf nee na gaañi ñi nga jëm cassation lu mën a xew Indépendance ak L'Info yéene kay nañu Ousmane Sonko dóor na kurpañ état bu Sénégal ba mu mujjee kaawoo maître Moussa Diop borom jamaa yi Source A mu ngi xamal ne am na retour de parquet ma nga ca garde à vue ga mu nekkoon njiital AG jot na Source A nañu garde à vue ga ñu ko def ma ngay wane na góor gu dëgër la ca giru ya mu nekk gaañi bu ñu ko bëggee génnee dafa ne foofu lay des lépp lu ay ñooñam di def maanaam ña ñu garde à vue ak ñoom ñoo koy defandoo bëggul benn faveur bu ñu koy defal ci giru ya mu nekk jamono ji fii mu nekk jamono ji Les Échos yéene kay nañu maître Moussa Diop borom jamaa yi ci instruction la ñu ko jëmee l'observateur nañu mënta ñàkk jëm ci instruction ngir mën a andi yeneen leeraange ci mbiru jamaa yi nga xam ne maître Moussa Diop tudd na ko ci réew mi te nag bu ñu noppee ci loole libération nañu danañu ubbi information judiciaire ngir yeneen i leeral ci coow li waa Ocortis libération mu ngi ñuy xamal ne jàpp nañu lu toll ci 173 kilos yamba ci Ndakaaru ca Anne Maris la ñu ko téye scandale bu rëy ci orphelin bu Ndella Madior Diouf ba nekk ca Ndakaaru Tribune yéene kay moo ñu koy xibaar di ñu xamal ne sàccum liir la benn femme mariée moo fa ñëw proposé vigile ba fa nekk 2 millions ngir jël fa benn xale yóbbu këram